Pokola ak Diène Kaïré itam combat bu neex la. d'accord mais Ibou Afia sànq mu ngi naan mu ngi day ñaanal Diène Kaïré ndam mais Diène Kaïré yaa ngi koy ñaanal ndam mais ki mu am adversaire xam nga bu baax jàpp nga ne Diène war na mën a génn ci Pokola. waaw. su si waree mënee génn naka la lan la war def moom pour daan ki nga xam ne moom mooy Pokola dëgg-dëgg Ibou. moom xam na bis fu mu ko mën a yóbbu. moom xam na fi bés bu mën a yóbbu. waaw moom lu mu laaj rek da ko war a def. lu mu laaj rek da ko war a def waaw lu mu laaj rek su war laajee xeex dafa war a xeex su laajee. moom kenn du ko wax moom xam na lépp. waaw parce que moom nee naa dafa jógee si Zarko daanu dem si Fils de Balla daanu muy 2 défaites mu war a dem kay itam tegle ay ndam bokk na si Liss Ndiago bokk na si Talfa est-ce que si psychologiquement est-ce que Pokola gënul pare psychologiquement. par rapport ak Diène moom booy maintenant la. yooyu du ko def dara. waaw moom nañoo indi li mu war a indi rek. nekk ci li mu war a nekk. waaw loolu la rek ay tegle defet yi loolu dara. billaay boo gëmee yow li nga war a gëm rek boo ñëwee mën nga ci génn. waaw bul hésiter li nga war a def ko. waaw d'accord sa combat ak Kirikou le 22 juin jour boobu ngeen di war a bëre yéen ñëpp ngeen waree Médina dem. en général mbëri sporteurs yi ànduñoo kenn dañu boo xawee daanu rek yaakaar nga ni li nga daa mobiliser démb barki démb di nga ko mobiliser wala lu ko ëpp ci combat bi. waaw. le 22 juin. dañuy indi lu ko ëpp kay. incha allah. waaw di ñaan yàlla may ñu ci ndam. nañ ñoo ciy jàpp ci combat bi nañ ñoo ciy jàpp boobu bi. ñu ci jàpp ko. waaw maanaam est-ce que am nga ñu lay jàppale peut-être ci wàllu ticket yeeg. ci wàllu waaw man ñu ciy jàpp bu baax. loolu am naa sama benn copain bu ñuy wax Barosi la. moom moo ci taxaw bu baax. waaw ñi ci war a jàpp ñëpp moom moo leen di woo. d'accord Cheikh yow mobilisation ku ne xam na ne promoteurs yi parce que maa ngi dégg léegi nga ne amoo promoteur mais est-ce que promoteurs yi léegi da ngay dégg mbëri bëri naan ay làmb ji ku ma am ndey ku ma amul ndey pour yow loolu la wala promoteurs yi ñooy tànn léegi mbëri yow donte ci nga bokk mbëri mobiliser mais est-ce que loolu ku ma am ndey ku ma am ndey est-ce que pour yow dafa am ci làmb. bien sûr am na si làmb kay. dafa am naag ay ñu ñuy favoriser yooyu quoi. waaw am na si làmb xam nga làmb moom duñ naan tey jii. nit ku nekk da ngay xool fi sa cin di xeeñee rek. waaw làmb loolu am na si bu baax a baax. même tey jii man lu ma dëkk géejawaay. tey exemple laa lay jox. exemple ma jëm la exemple Lirou Diane. tey jii ñun ñëpp moo ñu boote. mais am na ñu gën a bëgg. Lirou Diane loolu mënut a ñàkk. non dama lay jox exemple quoi. waaw ne la ñun ñëpp moo ñu njaboote. waaw mais am na ñu gën a bëgg am na ñu gën a bëgg sax. ah bon mais loolu mënut a ñàkk xam nga yemale moom yàlla rek moo ko mën a def. yàlla rek moo mën a loolu suñu borom kese ko mën. moom Lirou dañ koy tuddee ba Baye Fallou Guédiawaye. waaw non dégg nga moom moo ñu jiitle moom ku xewle day ñëw. waaw mais dama ne la am na ñu gën a bëgg. am na ñu gën a bëgg. waaw loolu mënul ñàkk si doomu aadama. ci bëri xam nga tey jii yow boo nee Cheikh Super Jamono man. boo ñuy utal yoon Guédiawaye man bokkuma si man kenn utal ma yoon suma làmb. maa reyanteel suma làmb man dama doon am combat jaay sama moto jaay samay télé jëndee ko ay billets jëndaay tiset may samay supporter damaa dem ba nga xamante ne dama xam ne man mii li may def nii amul chance parce que yenn saa yi tamit booy da nga leen di may billet ñu dem bay saat jaay billet yi ñuy dugg ñu duñ dugg comprendre nga sama combat passé 2 millions billet laa jënd sama xaalisu bopp kenn mayu ma ko sa combat ka feu rouge bi passé togguma sax añ 2 millions bi barke leeru alxuraan waa jandeere ko tëgg te bii nii ñoo ma tëggaat sama xaalis laa nar a jël dina ay billet te boo demee est-ce que li nga fayeeku sax mat na loolu non fayeeku naa lépp loolu. ok mais kon boog dama lay wan ne la su ma neexoon loolu la ñu ma fay. waaw ma jël ko dugal ko sama poche. dëgg la mais dama gëm ne dama koy joti si làmb rek. dëgg la xam nga ba nii may waxee yow nii awma kenn ku may jëndal benn bloc billet. ku ma la bloc dafa sori benn billet. déedéet man maay jëndaat sama xaalis. est-ce que yaa ngi def ay am nga sax ñuy def ay démarches nit ñi pour. xoolal gis nga fii da ngay woo ñu ne. mais xam nga tey jii gis nga mbër. ñun lu yàq suñu dara dafa yomb. tey jii damay ñëw suba nga may ma 100. ginnaaw suba nga may ma 100 ginnaawaati suba da nga naan dafa ñàkk jom. comprendre nga. léegi nag man li ma gëm mooy gars yi kuy daan tegle ay ndam lañ xam. waaw léegi moo tax damaa bëgg a concentré wu tegle samay ndam. waaw maanaam bu ma teglee samay ndam dinañ ñëw. mais man moom maa ngi sama làmb ku ma jàppale ma jàppale sama bopp. ku ma jàppalewul ma jàppale sama bopp. est-ce que promoteurs yi nekkuñu da ngay xool booy yi mel ni Diop de Mor Kang exemple ay exemple lay joxe nii waaw c'est-à-dire que boo ñëwee si kii wane indi mbooloo. promoteur léegi promoteur léegi bëreetul sponsor bëreetul pare est-ce que du loolu lay doon que loolu lay gën a doon que gën a doon ay. xam nga lenn dafa am si àdduna. may yàlla day am. waaw am na ñoo xam ne suñu borom dañuy ñëw ñu may leen lii. ñii ñu may leen lii.
ñun dañuy mobiliser si làmb. mais amaana ni Ibou Afia di mobiliser man mobiliser wu ma ko. c'est parce que jàppale ba mu am man amuma ko. Liss Ndiago xam nga Liss Ndiago Liss boo ma géewaloon ak moom fii 10 combats ma daan ko. mais moo ma raw si làmb. ndax lu ko waral. lu ko waral jàppale ñàkk jàppale. non parce que bokkuñu. lu muy mobiliser wu ma ko. moom moo ba jàppale. te Liss Ndiago bu ñu mën a bëreel ak la may fayee ko fayeeku ma ko. comprendre nga mais ñun ñëpp ay morom lañ. te bu yàgg làmb ji incha allah bu ñu demee ba ci kanam ñun ñëpp ay morom lañ. ñi ñuy may loxo ñuy dem ci kaw ñëpp ñun dañuy bëri suñu biir. muy nga am mbooloo muy nga ñàkk bañ a am mbooloo. parce que ñi ñuy utal yoon dañuy dem ba dootuñu am ku ñu bëreel. exemple da nga koy xool si VIP Modou Lo kan la mën a bëreel ni ku dul Tapha Tine xool ko foofu rek ay Liss Ndiago ay Talfa ay Pokola ñoom ñëpp loolu may yàlla la li leen yàlla may da nga leen koy nangul mais ay moroom lañ te bala ngaa xam ay moroom lañ boo ko defoon kalaaf si ngay xamee ne ñii ak ay ñii suñu leen mënul ñoom mënuñ ñoo mun fenn mais peut-être réalité làmb mooy toll foofu quoi peut-être promoteur yi business c'est comme business la waaw mais business la mais gis nga làmb dafa neex gis nga dañoo tëggoon benn combat ma gis combat Bulldozer Kaw Gourdin boobu nekkuma fi dama gis affiche bi rek ma ne lii mooy làmb boobu dama kontaan te biñ bëree damaa kontaan parce que dama ne lii mooy làmb jànk kon li ma la wax sànq si affiche bii rek Ibou Afia ak kiiru ko boo ko gisee bu combat bi sifflé da ngay xam ne ñii lii làmb kese la waaw mais imagine toi tey nga jël ay booy yu ndaw xam nga di leen jox ay paa loolu ban sens la am boo fi daanee ñaari paa suba sa morom lañ lay jox mu duma la daan la amul chance ñun booy ñoo war a bëri suñu biir man boog loolu laa gëm man soxla maa bëri benn passé làmb làmb bu mu gën a méttee rek parce que dama gëm ne champion laay nekk kon ñun dañoo war a bëri suñu biir tey jii ñi mbër yi dañoo am mbooloo mais xoolal tey jii ku am mbooloo ak ku xaw a am tuuti mbooloo nga booy leen mu nekk combat boo xam ne amateurs yi bu ñëwee dañuy gis combat mais combat yoo xam ne ay jàpp daan la xaw a équilibré affaire quoi jàpp daan rek lañ fiy tëgg sànq nee nga liiru daan dëgg la comme ni ko waxee am nañu muy gën a jàppale ci bëri yi tout ça d'accord mais tam bii di Guédiawaye est-ce que am ngeen benn hiérarchie ci jàpp ngeen ne Balla Gaye bi ñëpp jàpp ne mooy tête de file Guédiawaye loolu accepté ko wala accepté ko xam am nañ Balla Gaye ni mooy bu doon leader comme ni mu loo nekkee leader Parcelles dafa mel ni Balla Gaye mooy leader ci wàllu Guédiawaye léegi ci mais moom moo fay jiite kay la dëgg topp si la dëgg topp waaw mais man moo wax dëgg yàlla moom man sama rukk laa nekk Balla Gaye suñu grand la suñu champion la mais man kenn musuma see may 100 francs wu Mali du ma si dem kenn di ko ñaan 100 francs aussi ku ma jàppale nag ma jël suñu grand la mooy suñu roi mooy suñu kilifa moom lañ jiital moom la yàlla jiital mais man bokk man sama bopp laa gëm man naturel moom laa mel te naturel man du ma tàllal kenn loxo bu nekkul làmb bu ma bëree ba pare damay dem liggéey ndax man suñu kër man maa ko yor comprendre nga kon man du ma dem di tàllal kenn loxo mais nag moom mooy suñu champion mooy suñu grand ñu koy ñaanal ndam aussi combat mook Siteu bi ñu jëm nii yàlla may ko ndam bu gën a gaaw si carrière am Alaaji Abdou ñëpp nee nañ ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono dafa rëy dafa toog koñam demul fenn duggul ak kenn peut-être que loolu bokk na ci sax li tax yenn kilifa yi du ñu ñëw nga nekk mbër nekk champion gis benn kilifa mu yor dara pour man da nga war a dem naxante ko dëgg la ñun ñëpp xam nañ ni yaa jël sa alal di def ci sa làmb ñun ñëpp xam nañ ni yow yaa yor sa kër mais est-ce que jotul tamit làmb ak fi mu toll ngay def li nga xam ne moom mooy ay démarches. man maa gën a wàccee sama bopp si àdduna laa la wax man dañ naan ma sax waruma nekk mbër man bu ma jugee suñu kër di dem Massa Ndiarème bu ma suñu àndoon tey jii di dox. xam naa loolu yoru may jéppi mais xam nga làmb mooy li ma la wax sànq. koo ñëw tey nga ñaan ko suba nga ñaan ko da ngay romb mu naan la kii dafa ñàkk jom dafa ñàkk nangam lenn rek nga mun am combat dem si ay nit nañ ma jàppale si ay biir nañ ma jàppale si ay nangam mais da ngay dem si nit mu ne la ñëwaat fa. nga koy woo du la jël. mais kooku boo amaatee combat tamit gor rek nga mën a nekk. dëgg la doo fa dem. kon sama combat bi passé ay kilifa laa woo ñu nekk Guédiawaye woo naa ku ne. ay kilifa laa woo ay kilifa boobu mënumaa togg añ ba su ay côté 10 heures xaw ma 11 heures buuse moo ma envoyé 70 000 te boobu c'est trop tard di ko sant moom it bu baax a baax parce que jour boobu noonu defal na ma loo xamante ne aussi xam nga am na lu ma yenn sarax yoo xam ne après si laa ko mujjee génnee togguma añ te bu nekkul làmb man damay dem liggéey foofu laay waxee te woo naa ay nit di leen woo ñuy sonné nii mu nangoo ñu maa jël loolu mënoo si dara quoi adduna moom lenn la rek ñii dañuy am jàppale ñii duñu am jàppale loolu mënut a ñàkk si adduna yàlla am na solo Junior mooy ci boobu tamit la ci interpellé làmb ak jàppale la peut-être est-ce que yow jàppale bi am nga ko wala bëri na wala bëri wala yaa ngi koy sàkku wala naka noo ci